شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خدمه إلى يوم الدين. بوكي جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk mi yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mu def sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi ñu wéyal tomb bi ñu nekkoon démb. mbokk yi li nekk ci birrul walidayni cik am solo fa sun borom subhanahu wa taala kenn mënu ko wax ba jeexal ko. birrul walidayni mooy li ñu doon waxtaane ñaari fan yi yépp rek te mooy rafetal sunu nekkin ak sunuy waajur di jëf-jëf ju rafet jëme ci ñoom di def lu leen di bégloo seen giirug dund di wattandiku luy jógloo seeni xol. bu say waajur génnee àdduna sax danga war a wéy di rafetal sa digganteek ñoom ci di jëfu yiw di leen ko yónnee lu mel ne di leen defal ay sarax di leen defal ay ñaan di leen yéene yool bi di leen jéggulul yàlla. waaye tamit bokk na ci birrul walidayni bu say waajur faatoo ngay nemmi ko ay xaritam yim amoon nga fonk leen di rafetal ak ñoom di leen toppatoo. sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax inna abarra al birri an yasila ar rajulu ahla wuddi abihi. kon bokk na ci bàyyi xel say waajur te fonk leen buñ la wonee gannaaw képp ku ñu fonkoon nga fonkal leen ko di leen jokk. loolu bokk na ci xaqi waajur te xaqi waajur bokk yi lu jara matale la ndax xaqi waajur dafa kawe lool fa yàlla waxoon nañ ko dafa kawe lool tamit ci ngeen gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu nettali na ne dafa am ku ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko damay jaayante si ak yow ngir ànd ak yow ci gàddaay gi ak ci jihaad ji ngir bëgg ci rekk payug yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax sa ñaari waajur am na ku ciy dund. kooko ne ko waaw ñoom ñaar ñépp sax de ñi ngi dund. sallallahu alayhi wa sallam ne ko da nga bëgg payug yàlla. waaja ne ko waaw waaw. sallallahu alayhi wa sallam ne ko kon dellul ca say waajur nga rafetal saw àndiin saw nekkin ak ñoom. loolu day wone ne fonk say waajur mën na laa may lala ànd ak sallallahu alayhi wa sallam ca jihaad ji ca gàddaay gi di may. maanaam mën na laa may lala jihaad ci yoonu yàlla di may. Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu nettali na ne dafa am ku gàddaaye Yaman ñëw ci ngeen gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax am nga kenn ca Yaman. kooko ne ko sama ñaari waajur daña nga fa. sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax jox nañ la ndigal ci lii nga def. kooko ne ko déedéet.
sallallahu alayhi wa sallam ne ko dellul fa ñoom nga laaj leen ci ndigal bu fekkee jox nañ la ci ndigal bu boobaa mën ngaa ñëw ànd ak man jihaad buñ la ci joxul ndigal nag na nga des fa ñoom toppatoo leen di rafetal saw nekkin ak ñoom. loolu kon mbokk yi mën nga ci dégge ne warut ci kenn muy juyoog bëgguk ay waajuram looy def lu ne walla looy dugg lu ne bu la leeree sax ne ñépp a xam ne lu baax la am ca ndigalal say waajur ba noppi. xadis bi dañu ciy dégge ba tey ne doom waruta réeroo ki waajuram ci lenn lu ñu ànd na def lu ñu àndul na bàyyi. mbokk yi kon waajur buntu aljana la. Abu Darda radiyallahu anhu nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na alwaalidu awsatu abwaabil janna fa in shi'ta fa xaafid ala albaabi aw dayya. sallallahu alayhi wa sallam mu ne waajur mooy buntu bi gën a digge ci bunti àjjana yi. mu ne kon bu la neexee sàmmal bunt bi bu la neexee tamit réeral ko. maanaam boo toppatoo say waajur di def li la yàlla sant ci ñoom yàlla ubbil la bunt bu màgg ca aljana. waaye boo sàgganee say waajur fonkoo leen toppatoo woo leen doo gis buntu àjjana dina la réer mër te gu gisul buntu àjjana nag kenn waxut sa dugg. loolu tax alqaadi Iyaad wax ne fonk say waajur di jëf-jëf ju rafet jëmale ci ñoom ngëneel yu bare ci nekk ak payu yàlla gu màgg. nee na ndax fonk say waajur dalay tàbbal àjjana. mu ne nag képp koo xam ne fonkut ay waajuram walla mu gàttañlu ci ñoom na xam ne kon mi ngi xañ boppam yiw wu baree bare te nee na fonk say waajur day tax yàlla soppil la say ñaawteef defal la ko ay yiw. Abdullah ibnu Umar radiyallahu anhu nee na dafa am ku ñëw ci sallallahu alayhi wa sallam ne ko sang bi man kat dama def bakkaar bu mag a mag ndax am na nu ma mën a tuube ba yàlla jéggal ma ko. sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax sa ndey a ngi dund? kooko ne ko déedéet. sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax bàyyi na fi mag ju jigéen wala rakk ju jigéen maanaam tata? kooko ne ko waaw. sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal nga fonk ko toppatoo ko di rafetal sa digg ak moom. bokk yi segam fonk sa magi yaay ju jigéen wala rakkam ju jigéen di leen toppatoo dina far ay bàkkaar kon dina fi raw ci sa ndey bopp. xadis boobu day wone tamit ne tata am na wàccuwaayu yaay maanaam sa magi yaay ju jigéen wala rakkam ju jigéen ñoog sa yaay ñooyam ci yow. mbokk yi waajur yi foor nañ lool waaye ndeye ci raw nag. xaqi waajur nag fonk gi ko yàlla fonk àgg na ci ne moom yàlla wa in jahadaaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa saaxibhuma fi dunya ma'rufa. yàlla nee na say waajur buñ doonoon ay yéefar ñuy def lu ñu man ngir nga fekki leen ca lañu nekk muy bokkaale yàlla googee ñu nekk mu ne bu leen topp ca seen bëgg googee. waaye nag li ci yàlla teg mooy wone ne bëgg nañu sàmmoonteeg xàqi waajur lu mu metti metti. lim ci teg mooy nekk gi ñu nekk yéefar ak di la ñoddi ca lañu nekk bum tax nga dagg leen wàcc. àndal ak ñoom ci lu dëppook sharia tey rafetal jëme ci ñoom. mbokk yi li nekk ci am soloog sàmmoonteeg xàqi waajur mënuñoo wax lépp. kon mbokk mi yow mi doon déglu waxtaan wi ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam doonte da nga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
sallallahu ala muhammadin. وسافدا كل سيطان بما معه ومتفا لسبي الإحسان بالسفد. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.